واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. confédération Jokko Kanzul Muhtadin lëkkale daara ak daayira murid yi ci Ndakaaru ñoo am mbégte di leen yëgal bésub xasida bi nuy amal at mu nekk ci Ndakaaru kër Serigne Touba ga Pikine gannaaw hôpital Dominique ren di fukk ak juróom-ñetteelu édition bi ñu jàpp ko ñeenti fan ci weeru novembre 2023 muy bés bu ñu jagleel xasiday Serigne Touba yi ak alxuraanul karim lañ ca jublu di dajale jullit yi rawatina taalibi murid yi ci patrimoine culturel bi nu Cheikhul Khadim bàyyee muy xasida yi ñu ciy ànd ak mboolem daara yi daayira murid yi mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew dinañu fa jàng alxuraanul karim jàng fa ay xasaayit def fa ay waxtaan yu am solo ci xasida yi ak ay borom xam-xam ak gëstukat dinañu fa fàttaliku ak a ñaanal itam mboolem ñi ñu daan àndal ci liggéey bi te yàlla dogal ñu jiitu muy bésub laante biir ci xasida yi programme bi di tàmbali 8h ci suba ba 21h30 ñu di ko yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gépp mboolem kilifa diine yi kilifa aada yi mboolem autorité yi mboolem jullit yi di ci woo mboolem taalibe yi mboolem jàngkatu xasida yi sëriñ daara yi ak kuréel yi muy 18e édition journée xasida bu Ndakaaru ak Jokko Kanzul Muhtadin ñeenti fan ci weeru novembre 2023 ci kër Sëriñ Tuubaa ga Pikine gannaaw hôpital Dominique ñuy ñaan ci yàlla képp ku ko teewee yàlla na doon sa pajum aajo ci barke xasida yi ak ci barke alxuraanul karim képp ku ci bëgg a jaayante nag mën ngaa tàbbel sa barkeelu ci numéro Wave yi ñuy joxe 77 497 46 76 wala 76 694 71 13 képp ku ci bëggit ay leeral mën ngaa woote ci 77 434 51 37 77 632 85 21 wala 76 694 71 13 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.